قلبي له فيدا بالجسم تكرار لأنه للهدى والنور جرار. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu dellu siwaat ak yéen ci dellukaay nit ci tolluwaayu jamonoom. suñ jamono tey nag mooy màggal gi ku yàlla tànn dalay booleeg ñaari jumtukaay. ngànnaay bu njëkk bi mooy bi ngay xeexeek ñi la noonu muy nuurul jalaal. leneen li ci des nag mooy lim lay dimbalee ngir nga koy dimbalee ñi nga bëgg a boole sa bopp muy nuurul jamaal. jalaal yi bi maa lii baana fii aami jaysisin jalilun kafaani kayda wa durra wal walam. nee na sama jalaal ci atum 1700 la doxe pexey noon yi ak man ak seeni lor ak seeni mettit ndax bala ngay taxawal dara fokk di nga taxaw d'abord. sabata rabbi xaddami bil mustafa al muxaddami yàlla ma samp yonent bi alayhi salaatu wasalaam dëgëral samp ga. farixtu bi anna allaha rabbi wa xaasimi wa anna al muxafa xat xamaani bi ihsaani. nee na dama bég ci yàlla mi ma bind keneen ku dut man ba noppi musal ma. musal ñaar la mooy musal la ba lenn la yàlla tere doo ko def moo njëkk ndax bu la yàlla yebalee ci nit nga war leen a tette boo xuusee ca la muy tere day mel ne yaa ko yoonal. musal gi ci des mooy doo faatu mukk te defoo la nga war a def waaye lu metti ñun niñ koy yëge ñoom nu ko raw lañ koy yëge moo tax Cheikh Saliou Mbacké bu daan nett diggante nasaraan beeg tubaab bi bala muy pare rek tuur ay xéewal. wa annal muxafaqat xamaani bi ihsaani ba noppi nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam wërale ma ay rafet nga xam ne lu ñaaw amut ci man ab buntu yàlla daa wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ko yaa ayyuha rasul balligh ma unsila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fa ma balaghta risalatahu wallahu yahsimuka min annaasi inna allaha la yahdi xawmal kaafiriin. te mooy ñu weddi xam naa ne duñ gëm waaye li ma la yónnee jottile ko ndax boo ko defut day mel ni da nga nëbbu ya man nag dinaa la mosal ci ayu nit ñi kon balaa nit a taxaw dara foog nga taxaw d'abord. mu ne fa man yulghini lil juhdi fil bahri zaaxilan faqad jaani fil bahri joodul mukarrami. koo xam ne bañ maag noonu ma rek tax nga jël ma yóbbu ma ci géej gi xanaa xamoo ne foofu ma yóbbu falaay dajeeg tabok yàlla mi nga xam ne mooy aji terale. asalaamaaleykum.